simile kadon la tiafali day ngoyengi lañ bëggon dégg day lolu lañ dégg dem baké balay sa wal fa dir né magal gu magilé 2021 bi ah dama né lél touba galé wax nañu dëgg way politique yi té ngayem cérémonie officielle ba waaw nga xamné ministre antoine dio ministre intérieur mo fa togalon ngour ga khalif général mouride serigne muntakha mbaké jaré ko ci kaddom gi serigne bassirou abdou khader mbaké waaw né na gouvernement bi organiser len ay élection yu lèr bu amul ben lendem lendem jëm ju tédd ji dal dina yow nak auto politique bi muy wa ngour ga opposition bi ñu baña dugg nak ci walum fitna lutul jamm dal jamm ko gën té élection yi tamit lèr sur quotidien élection locale yoé waaw khalif général ba lam woté moy jamm rek l'apaisement tribune yene ka rek l'info yene ka né serigne muntakha yëkëti né kon kaddu ga ci lu jëm ci walum élection locale ya toja ngay nga xamni kon mom lañu sellu ci réseaux sociaux yi lé waaw c'est tout serigne touba bi né gis nga élection yi di dik ni djégé lol hein ñëpp xam nañ né élection yu am solo la ci sénégalais yi lolo tax nak may sakku naan na mbir mi lèr té na and ak jamm salam enquête yene kané élection locale ak walum inondation waaw ndigal la djibna al muntakha yekati ne kon ndigal la serigne bassirou abdou khader mbake néna khalif général mouride lamuy sakku ci président mbake sall moy mu gëna gor gor ci projet yi lé lam fi digé won tam ci walum inondation yi na wato ak mom rek l'observateur né serigne muntakha jangalena dé li ay leçon la dé critique yene kay réew mi quotidien ak las waaw nénañ ko jangé yi nga xamni mom lañu nimiku ci walum réseaux sociaux yi élection yi di ñoo fitna ke serigne muntakha khutma na gañé dé khutma na gaay di khutba na len jamm dal la wax direct news de mam de cheikh ahmadou bamba mbake waw xex walu fitna mo jitu takana turam fukki atu yalla ginaaw gandhi ak martin luther king yi nga xamni kon dañu muju faatu ci xew xew aduna bi ab sénégalais duggé ci sophisme ñu teko lu ne mu nangalu ndogalu borom bi dama ne la gis nga magal touba gi royu kay la ci aduna wërgal kep gi nak la wax teranga rek le serveur ne abdoulaye sila et contra waw xolal ma beureu serigne fallou bi lam fa def danaka ñaari milliards la ci defarat ma la ko wax évidence sénégalais ne gis nga walum inondation yi waw wa touba day méré nañu wa onas lol direct news né wa orange kay la talibé méré mar day talib wa orange téléphone ñoñu mom dañu raté senu magal gi la wax réseau na len ray dara kon baxu fa gis nga budul won ak yenen opérateur téléphonique yi lambay ñaw sur sa né toja ngay ci réseaux sociaux yi waw fitna gi ci walum élection yi ah inondation yi nga xamni kon dañu dem touba def feuker bañ fa tuggé ba ci ñakku ndox mi nga xamni mom lañu nimiku ci magal touba gi wa touba né nañ lolé na dak basta te magal gi di ñew nga xamni ci nawé bi lay tombé gouvernement bi warna def kemp lay katanam jéxal travaux yi pour li ñuy dund ci walum inondation ci Touba dotu fa amati la wax évidence sénégalais né en tout cas discours Antoine Diom ministre intérieur waaw dafa mandargal djégé gi nga xamni kon djégé won nako Serigne Saliou Mbaké les foyé né kané wayé boudé amna kenn ku nekk ci opposition bi dundu ab mbété go xamni bamu juddo ba légui musuko dund ci mbété ci magal gi moy président Ousmane Sonko musallam parce que Serigne Cheikh mum Serigne Saliou moko invité ngan ci magal gi ci ay appartement la wax c'est tout serigne touba bi terel ousmane sonko ci ay bernde ben ñaar ci ay khassida ñet serigne cheikh mu serigne saliw waxat lam doon wax ne ousmane sonko mi le dama ko jappé comme sama dom tribune yene ka né mo taxit sondage ba dé ousmane sonko top ta ginaaw mal waaw ben sondage bo xamné cette info ñoko def dama né la macky sall mo jitu ousmane sonko top ta ginaaw macky da macky 3 points dong la ko rawé dé bougane gey dani mo jël 3ème khalifa sall ñew karim wade dogu dik waye gis nga président idrissa seck waaw dama né la moy personnalité politique bi gëna impopulaire ardi tali la ilaha illallah dama ne la ñaar ñi gëna détesté gën leena jëpp ci auto politique bi idrissa seck da cey bokk la la wax la ilaha illallah ku moytuul macky bax na macky sall mo me ak passeport diplomatique yo rew mi quotidien ne gis nga trafic ko passeport diplomatique yo waaw ministère affaires étrangères bu france day ma ngi tay ubbi na ab enquête tribune yene ka ne non france ci bopam mo tay ubbi enquête la la wax wal fa dir ne passeport diplomatique ilé la ilaha illallah libération yene ka ne gis nga towal trafic ko passeport diplomatique ilé waaw fanwer ak ben ci ay faux mariage yo xamni kon nañu ko magal tak ci ay sey la ilaha illallah fanwer ak ben ci ay sey yo xamni ay faux mariage la bo tanke lepp de ci ay kayit waaw fanwer ak ñent ci ay copie passeport diplomatique Mamadou Sall Boubacar Biay ak Sadio Dansoxo tay député ilé Aladji Dadji Kondé xam nga la wax tak der ya néna len bamay xam Mamadou Sall mi re jangale kat la won boy ben ñaar te gis nga Mamadou Sall Boubacar Biay dañ doon ñew ci man néma nañ dem ci ministère affaires étrangères and ak ñi ñu tuddé seen jabar ak seen dom Sadio Dansoxo bama koy
may xam yag na mu nan ma nañ dem ma déposer ji ay visa Schengen yene ka gi ne gis nga eswagé mi ñuy wax ne ben ci ay gabaru momu du sall la waw ndekete gor la ilaha illallah ya djum wala ma djum manela gor la yene ka ay cheikh mbacké gi se gi ne mais nak dotul yagati de pour ñu lall seeni malanu ki nga la wax ñom député yi le mais gis nga papa djow boko gis gis mais momi dañ ko wara deglu allo saw ancien ministre ci l'observateur waw ne man kay limé la ci moy bataral gi nga xamni kon mom la ministre affaires étrangères ak ministre de la justice filé nek bimbir mi amé ba légui ni Moustapha Niass nak ak président Macky Sall lamay xaar ta ñom nekul ay wax nekul ay communiquer waye ay comportement ay acte yi wané né def lu né wéngi té dara dula ca fék lolé du fi am walum impunité mala ko wax bab mao djouf beno boko yakar ci circuitien waw né man dé lima jaxal moy képp ko xamné am nga ci ay jafé jafé rek ak justice nga bëgg ta dugal président Macky Sall les voyé né kané terno bokum dey waw dey yobu Fatoumata Ndiaye fouta tampi ta kala mu tribunal ba lé parce que Fatoumata Ndiaye fouta tampi hein dané terno bokum dalal 200 millions la ilaha illallah rami ko djéné gis nga fouta tampi jojé ak Fatoumata Ndiaye xawma fouta tampani hein way convocation yaangi melni tout lék malé la wax parce que baye ñass mi nga xamni ci fouta tampi la bok waw Fatoumata Ndiaye diko yobu ca yonde nax baye ñess mi da tumal Fatoumata Ndiaye fouta tampi waw né ndaw si ndekété dalal ñaari auto ñu jox ko xaliss akër Allahu akbar mu joggé ci fouta tampi dem ci fouta tampani wala fouta wel la ko djéné né kané fukki ata djuroom ñent ginaaw baba tolo djola souxé maître Sidiki Kaba waw dal dina génné wa doléance la la wax té ña ngay wajé jëm na ci bénn loi ngir djël bi su lumbu diko fatali ko kon batolo djola bobé sir ko djéné fukki ata djuroom ñent ginaaw souxu batolo djola waw ñi ngi ci digënté fatali ko ñextu yeglu té jamono djojé rémi ko djéné na Macky Sall day té la djugé Amérique nak né sax dal di dugg ci wat kon ci Dakar ndia djël djo yar ci aéroport militaire bu yof bi lé té lam wax boko na ci terroriste yi continuer ray jamm ci ci Sahel gi lé wax na dé Macky Sall de ak lumu wax da waxul ci pétrole bi wax je dess na parce que soul gaz du ko téré xéñ 3ème mandat dañ ko fi téré té passeport diplomatique yi ak phobie yi lé jarta faté rek bo paré mané la Aladji tejeul